alhamdulillahi ki may xamal bu wér te di ma may xéewal ci barkeb ki mu xëy jébbal lu dooni xéewalam. asalaamaaleykum, kon ñu wéy ak yéen ci seen programme bi ñu tudde woon dénkaane borom Touba, lépp ñu koy tibbe ci almajmuatu sughra di téere boobu nga xam ne sëriñ Abdou Lahad Mbacké moo ko dajale woon. ñu def ci lenn ci tontu yi nga xam ne sëriñ Touba daana ko tontu ak laabire yi mu doon laabire jullit ñi ak fatwa yi mu doon def ak dénkaan yi mu doon def leen ci mag ñi ak lettre yi mu doon bind. kon tey mu nekk suñu ñetteelu xaaj di troisième partie. kon sëriñ bi tey di wax ci aaya bi suñ borom di wax wala xadaatay naa luqmaanal xikma. jataay bii nag moo njëkk jataay bi ñu weesu. jataay ba ñu weesu woon ba mu doon wax wa an tasuumoo xayrun lakum bisu alxamis la woon, fukki fan ak benn ci weeru koor 1332 ci gàddaay gi dëppook 1914 ca njaareem, waaye jataay bi jiit na ko tuuti. mu ne wala xadaatayna luqmaan al xikmata anushkur lillahi. aaya boobu mi ngi ñëw ci suuratu luqmaan aaya 11 nga xam suñ boroom daji wax ne wala xadaatayna dikke nañ luqmaan al xikmata xikma an nushkur santal lillahi ñel yàlla. suñ boroom mooy wax ne jox nañ luqmaan al xikma muy sagesse ne ko santal yàlla. sëriñ Tuubaa ne santal yàlla gi liñ ci jul mooy nga sant yàlla ci wéral sa ngëm, wéral sa lislaam, wéral sa lihsaan te sax ca wéral ga, boole kook di def waajib mooy li nga xam dañ ko waral ci yow, di def manduub mooy li nga xam dañ koo sopp, waaye nga koy dimbandikoo ci di ko jaare ci liñ daganal. kon ngay def waajib ak manduub pour nga àgg ca waajib ak manduub nag nga koy jaare ci liñ daganal di almubaax. ak ngay bañ a jublu jëm ci weddi ak kàccoore ak bokkaale ak tubbi mooy nekkoon ci diine def luy waral nga génn ca diine ji, yàlla nañ ci yàlla musal. ak bañ a jublu jëm ci lu araam wala lu ñu sib. kon sëriñ bi noonu la ko firee ne aaya bi suñ boroom wax ne jox nañ luqmaan xikma ne ko santal yàlla. sëriñ bi nee na sant yàlla googu mooy nga wéral sa ngëm ak sa lislaam ak sa lihsaan te sax ca wéral ga, boole kook di def waajib, di def manduub, di ko sukkandikoo ci jaare ci li nga xam ne moom lañ daganal, ak bañ a jublu ci ak kéefar wala weddi xewal wala kàccoore wala bokkaale wala tubbi, ak bañ a jublu jëm ci lu araam wala luñ sib. noonu ngay sant xewal gi. bi sëñ bi waxee loolu nag mu tekke ne suñ boroom dafa dogal ne liimaan muy gëm ak lislaam ak lihsaan ak waajib di li nga xam ne moo war ak liñ sopp ak liñ daganal di mu baax li nga xam ne moom ci moom lañuy jaare pour mën a def waajib ak mandub. nee na yooyu ñooy yoonu àjjana wi nga xam ne moom lañ dig ñi ragal yàlla. waaye mu ne nag kéefar di weddi xewal ak kàccoore ak bokkaale ak lu araam ak luñ sib ak lépp lu amul njariñ ñooy yoonu sawara wi nga xam ne mu teg ci aaya alquran bi allati waquuduha annaasu wal xijaaratu uiddat lil kafirin nekk ca saaru baqara aaya 23.
sawara wi nga xam ne matt ma koy taal ay nit la ak xeer sawara woowu nag ñi ngi ko waajal ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla. kon sëñ bi loolu la ca teg mu ne suñ boroom dogal na ne liimaan ak lislaam ak lihsaan ak waajib ak manduub ak mu baax mi nga xam ne ci moom la ñuy jaare pour def waajib ak manduub ñooy yoonu àjjana wi nga xam ne moom lañ digg ñi ragal yàlla. kéefar nag ak kàccoor ak bokkaale ak lu araam ak luñ sib ak lépp lu amul njariñ ñooy yoonu sawara wi nga xam ne mu teg ci aaya bi allati waquduha an-naasu wal hijaara u'iddat lil kaafiriin sawara wi nga xam ne la koy taal di matt ma koy xamb mooy nit ña ak xeer yi sawara woo nag ñu ngi ko fi waajal ñi nga xam dañoo weddi. sëriñ bi teg ci aaya bi tamit inil hukmu illa lillah yàlla rek moom àtte yàlla rek kay àtte aaya boobu mi ngi di sóoratul An'aam aaya 58. sëriñ bi moom ci boppam tegaat ci aaya bi laa muhaqqiba li hukmihi suñ boroom bu àttee ba pare amul kenn ku cay tegaat dara jëfe rek laa muhaqqiba li hukmihi amul appel amul dara amul cassation amul dara. aaya boobu mi ngi ci sóoratul Ra'd aaya 42. sëriñ bi ne looloo tax nag mu teg ci aaya bi ba tey sëriñ bi ne looloo tax nag mu teg ci aaya bi wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi moo tax ku sant ku ne sa bopp ngay santal ndax nee na ku sant sa bopp ngay santal muy wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi aaya boobu mi ngi sóorat Luqmaan aaya 11 ndax suñ sëriñ bi nee na ndax yàlla kawe na kawe goo xam ne nii jombante naag lool muy jariñu moom suñ boroom moo tax ku sant sa bopp ngay santal. sëriñ bi teg ci nag waman kafara di aaya ba alquran di ab xaaj ci benn aaya mu ne waman kafara sëriñ bi ni ko firee mooy ku weddi xéwali yàlla yi wala nga wedd ko moom suñu boroom mu motli aaya ba ne fa inna allaha ganiyun sëriñ bi ni ko firee mooy fa inna allaha naka yàlla ganiyun nee na mooy doylu na walif jaamu yàlla ak mbooleem mbindeefam yi li ko mbindeefam yi di ko jaamu yépp soxlawu ko doywu ko dara te amu ci aajo li motli aaya bi di xamidun ndax aaya ba mooy waman kafara fa inna allaha ganiyun xamidun mooy ku ñu sant la sëriñ bi ne mooy ku ñu sant la ci ñi nga xam ne weddiwuñ ñu koy sant yu bari sant yu wuute ci làkk yu wuute nga xam ne bu doonutoon moom suñ boroom bu doonutoon nekk gi nekk nga xam ne soxlawul dara bu doonutoon loolu kon daanaka mën ngaa wax ne cant yooyu yépp doyoo ko dara waaye nag xam nañ ne weddi xewal moom wala ak kéefër ñépp xam nañ ne luñ yedd la luñ bañ la ku ko def dañ lay yedd te luñ bañ la moo tax sëriñ bi daal di koy tëje aaya bi man xamila saalihan fali nafsi yi ku def lu baax sa bopp nga ko defal ndax yàlla soxlawul dara wa man asaa fa alayha ku def lu ñaaw tamit ci sa bopp nga ko gàll aaya boobu mi ngi ci suuratu Fussilat aaya 45 waxtaan wi sëñ Moxtaar Bintaloo moo ko fekk yaxal ko ci làkku arab kon ñu jaaraat ci sëriñ bi mu waxee allati waquuduha an-naasu wal hijaara u'iddat lil kaafiriin mu ne inil hukmu illa lillah aaya boobu la tegaat ci laa muhaqqiba li hukmihi mu ne looloo tax wa man yashkur fa innama yashkuru li nafsihi moo di aaya boobu sëriñ bi ne ndax yàlla dafa kawe goo xam ne ni jomboonte naag muy jariñoo dara sëriñ bi teg ci wa man kafara fa inna allaha ganiyun hamidun sëriñ bi ne képp ku weddi
xéewali yàlla yi wala nga weddi ko moom suñ borom na nga xam ne fa inna allaha ganiyun yàlla doylu na walif jaamu yàlla ak mbooleem mbindeefam yi aajowoowu ci dara xamidun ku ñu sant la ci ñi weddiwut xeeti sant yu bari yu wuute ci làkk yu wuute waaw noonu la ko firee kon ñu ñëw ci sëriñ bi firi ni mu firee wa yuallimukumullahu nekk ca suratul baqara aya 281 wattaqullaha wa yuallimukumullahu ragal leen yàlla yàlla xamal leen sëriñ bi nee na suñ boroom li mu jublu mooy bu ngeen ragalee yàlla niñ leen ko melale bu ngeen ko defee suñ boroom dana leen indil xikma dana leen indil ay leer dana leen indil ay mbóot dana leen indil ay njariñ dana leen indil ay barke dana leen indil yiwi àdduna ak yiwi àllaaxira nga xam ne boobaa sab xol day laab ci mbooleem tilim yi bëgg àdduna yi nga xam ne amul njariñ yi nga xam ne li koy jur mooy xalaat ci lu araam wala luñ sib wala lu amul njariñ nee na loolu la suñ boroom jublu ci bu ngeen ragalee yàlla suñ boroom xamal leen Sëriñ Tuubaa ne mooy bu ngeen ragal yàlla niñ leen ko melale niñ leen waxee ngeen ragal yàlla bu ngeen ko defee suñ boroom dana leen wërsëgale xikma wërsëgale leen ay leer ak i mbóot ak njariñ ak i barke ak yi àdduna ak àllaaxira nga xam ne boobaa xol bi day laab ci bépp tilimu bëgg àdduna yu yàqu yi nga xam ne li koy jur mooy xalaat ci lu araam wala luñ sib wala lu amul njariñ nett li bi tamit sëñ Maxtaar Bintaloo moo ko fekke woon yaxal ko ci arab ñu ñëwaat ci beneen boo xam ne tamit sëñ Maxtaar Bintaloo moo ko fekke woon di firi gi mu doon firi saaru wal asri mu nekkoon bisub alxamis 2 fukki fan ci weeru rakki gàmmu atum Bamsachin di 1342 ci gàddaay gi dëppoog 1923 ca njaareem nga xam ne booba daa julli tisbaar ba pare rek fekk ma nga ca mihrab mu leeni firil saaru wal asri ne wal asri innal linsaana la fi xusrin sëriñ bi ne lim jublu ci linsaan mooy yéefar bu saay bu bokkaale nee na kooku la fi xusrin mi ngi ci perte innal linsaana naka yéefar ba nga xam ne ab saay la te bokkaale la fi xusrin mi ngi ci perte illa allazina nee na mooy waaye ña nga xam ne illa allazina waaye ña nga xam ne amanoo gëm nañ muy almuminuuna wa xamiloo nee na mooy almuslimoona wa xamiloo teñ jëfe lañ gëm nee na mooy almuslimoon jullit ñi lu ñuy jëfe ñooñu asaalixaati yu baax yi sëriñ bi nee na loolu liñ ci jublu mooy almuhsinoona kon nga xam ne aaya bi dajale na liimaan lislaam ak linsaan ndax nee na inna linsaana la fi xusrin illa allazina amanu mooy almuminuuna wa amiloo mooy almuslimoona asalihaati mooy almuhsinoona ndax nee na lu tax ndax jëf mënta baax ci lu dul nga sellal ko def ko te yàlla tax kon ginnaaw nee na wa amiloo mënta baax te sellaloo ko mu ne ñooñu rek ñoo nekkut ci perte ak ñan wata waasaw bil xaqi nga xam ne dañuy dénkante ñu bañ a wuute ci dëgg dañuy dénkante ñu bañ a wuute ci dëgg te bañ a ŋaayoo seen diggante wata waasaw bi sabri mooy ñuy dénkante sax ci dëgg ñooñu de ñu mel noonu de ñooñu ñu ngi ci tonowu ñu ngi ci bénéfice noonu la ko sëriñ bi firee ca njaareem ginnaaw ba mu jullee tisbaar kon ñu yemandi foofu di seen 3e partie ci seen majmuha as-sughra yéen gaa yi diine jege leen
ma jàngal leen te dolli leen xam-xam bu wér te jafe leen ma fecc tey ay fas-fasam